jàngee Muxtasar Cheikh Xalil day fuqahaa yi tere nañu nga seet weer ci almanaf li almanaf bi wax nga sukkandiku ca woor wala nga wori wala nga tabaski wala nga def leneen lu mu doon ci xew bi diine yi ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom tabaraka wa taala waxtaan nañ ko ba tàyyi su bëggoon jullit ñëpp di woorandoo wala ñuy worandoo wala ñuy defandoo lenn ci kaw suuf kon mën na adopté calendrier solaire maanaam weer yi tuddee yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul wuute bu ne war nañu woor mois de janvier wala février wala mars wala avril mai ba mu jeex jullit ñi dañuy woorandoo di woreendoo waaye suñu borom namul loolu li mu namm li ma waxoon ne dafa yeew jaamu nit ñi ak seenu saafara ak seenu yëpp ci li am ci suuf si li am ci adduna bi suuf si ak weer bi ak jant bi yëpp ci adduna la bokk ndax boo nekkoon àllaxira du ko mën a gis waaye ci adduna la nekk ndax noo koy gis léegi suñu borom dafa bëgg nit ki na umpale kañ lay wari wala kañ lay woor ba jant so ñu xool weer yi gis ko wala ñu ñàkk koo gis ki itam fuqaha yi nañ koy gisee ba mu waral koor wala wari leeral nañ ko ba tey soxlawul ma di ci jaaraat waaye nanguwuñu xam-xamu li ñuy wax astrologie wala astronomie ñu ci sukkandiku ndax lu doomu aadama sosal boppam la te li ci gën a bari ay takk la yoo xam ne léeg-léeg dana bari buñ la ci waxee fukk bu juróom-ñett ñi doonee dëgg ñaar ñi ay fan lay doon te suñu borom tabaraka wa taala la yoxdoon bi shakk kenn du ko jaam ci sikki sakk ndax yow bu fekkee ne almanaf bi wax na ne bis sàngam la ñuy wari bis booba jot kenn gisul weer li da nga am sikki sàkk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi na ngeen woor ngir gis gi bu ngeen ko gisee ngeen wari bu ngeen ko gisee gis gi daa ngi di wax ci rajo beeg télévision yeeg yooyu yëpp yoo xam ne nit ñi war ñu koy jënd naan daañu fetal wala ñu taal safara ci kaw doj war fee nit ñi war a wari ña ko gis waaye dañoo fàtte ne weer da koy saxal xaar bii ji ñi nga xam ne ci xam-xamam lañ ko tànne ñi ko gis dañoo aajowoo tajriix ak taadil dañuy ñëw ñu woo ñu leen xam ndax jiw maanu na wala maanu bu ñu saxalee ne maanu na kii ñu saxal ne maanu na muy ñaar ñu maanu bu boobaa la ñu wax dogu ca nit ñi daal di jëwee yoon maye na ko doonte weeru feeñu nit loolu mooy fiq li ñuy wax sharia ak xaqiqa sharia ngoog moom la ñu toppaloo bu fekkente ne ñi ko gis mbooloo lañu su ñëboo maanu su ñëboo bañ a maanu mbooloo mu yëgoowul buñ ko gisee yoon woor na bu dee weer koor wari na bu dee weeru kori bu fekkee ne itam ñaar ñi gis ñu ko waaye dañ koy jëlee ci mbooloo wala ñu jëlee ko ci ñaar ñu maanu wala mbooloo ñu jëlee ko ci ñaar ñu maanu wala ñu jëlee ko ci mbooloo lu ci nekk dana tax ñu war a jëfa sukkandiku ca la ñu wax ñu woor wala ñu wari boo seeti téere fiq yi nag dañu ne kenn rek bu ko gisoon doonte dafa maanu ba mel na Seydina Omar ibn Abdul Aziz xam nga boole nañ ko ci xulafaa rashiduna yi dégg nga te bokkul ci ñeent ñi dégg ñu ne kooku ku maandoo ne moom sax bu ko gisoon du tax kenn woor wala kenn wari waaye moom mi ko gis nag moom bu dee weeru koor gi war na ko waaye bu dee weeru koor du wari de dégg ngeen ni ma wax nit ki ci teg bëtam te amul ku ko ñaareel bu dee weeru koor du tax kenn woor waaye moom dana woor war na ko moom waaye bu fekkee ne weeru kori la du wari de keneen it du wari dañu nekk mbooloo dañu war a sàkk commission ñoo xam ne moo xam dëkk bu fi nekk ci ñi nga xam ne seenu gis dana waral ñii ñu woor wala ñu wari ñu séenu ko fa nga xam ne fa ñu foogee ne fa ñu ko war a séenoo muy ci booru géej gi wala diggante boo xam ne mën nañ ko caa war a gis ñu tànn loolu ñu di ko seet buñ ko gisee ñu wéy ci dugg ci suuf ñu wéy ci xam nga waxoon naa léegi ne gannaaw amul benn waxtu woo xam ne daana ko jullee ñoo Sénégal duñu dogandoom ñoom bu koor gi ñëwee duñu jàppoondoom ñoom waxtu ñuy xëdd duñu xëdd waxtu ñuy dox duñu dox naka noonu itam la koor gee kori gi mu ne buñ ne guddi ajjuma ñoom ñaan yi ñuy wax ci guddi ajjuma ak jaamu yàlla yi ña ngi koy def ñun defaguñ ko ndax suñu jant soogul buñ ne leen tul xadar ña ngi ko tàmbali di ko dundal ñun dundalaguñ ko ba ba mu jotee fi ñun
kon weer wi ñuy séenu itam dala gan doo dégg ñu ne ma nga dëkk sàngam nga bëgg koo ganale tey fii da ngeen a bëgg sharia daal ci fiq loolu mooy atte bi loolu la ñu atte ci sharia fuqaha yëpp wax nañ ko bu ñu toogee nag ba jëmmi jamono am ay naar yi jóge fële bëgg a dugal suñu bopp loo xam ne sëñ Touba Alaaji Maalik ak Cheikh Sadibou Mor Galaye Diaw sëñ Mbacke Boussa borom xam-xam yëpp nekkoon nañu waaye ko fi ñu bëgg na dugal suñu bopp leneen duñ ko mën a dugg duñ ko mën a dugg duñ ko mën a nangu itam duñ ko mën a nangu ñu bare dañu ne islam nanguwul gan ñu ne alxuraan nanguwul gan mooy lan alxuraan yi liñ ci xamoon rek boo indi ba xam beneen baat bi tegoo neneen wala nga waxee ko neneen ñu ne alxuraan nanguwul gan ba ceen fa de l'islam yi nanguwul gan ñu ngi naan nu takki téere araam naag ñaan ci barke di araam naag loolu yëpp borom xam-xam yi fi nekkoon bari lool di ko def di gis ñu di ko def suñ ci wax dara ndax xam nañ ne lu leer la ñu toog ba nëgë ni ay naar bëgg a jéem a dugal loolu suñu bopp te li ñuy wax lu xam la tax ñu di ko wax ak fañ ko tëgg xam ni tam lii xam ne dagal na xam fa mu sukkandiku xam lépp da nga leen di ubbi wala da nga leen di faale ñu ko nangu